Olof Njaay nee na waa ji ci la bëgg ci xolam ba mu jeex yow de ko sagal doom yaay mooy foto la ndax man seet naa ko seet ko ma tay xam naa ni bëggeel ma woore Allô, allô, un peu de silence s'il vous plaît. Asseyez-vous s'il vous plaît, un peu de silence. Un peu de silence. Est-ce qu'on peut augmenter le volume s'il vous plaît? Un peu de silence s'il vous plaît, un peu de silence. Alors. Bon, écoutez, Alioune Mbaye vient de jouer un morceau que la télévision n'a pas pu enregistrer parce que tout simplement, vous vous êtes tous levés au même moment avec des banderoles et vous êtes devant les caméras. Alors écoutez, nous sommes tous là ce soir pour faire une bonne émission avec Alioune. Ne lui gâchez pas son émission de grâce. bu leen yàq émission bi parce que da ngeen bëgg fecc tout simplement déglu leen tuuti ngeen tey Alioune Mbaye su fekkee ni bëgg ngeen ko da ngeen di toog ngeen déglu li muy way su leen neexee ngeen tàcc bu ci kanamee da ngeen may ngeen fecc mais may leen ñu tuuti ñu filmer Alioune Mbaye. Il y a des millions de téléspectateurs yoo xam ni dañuy xaar émission bi may leen ñoom itam ñu mën gis Alioune Mbaye. waaw loolu gars yi dëgg la maa ngi ñaan si vous ngeen toog mu tey na tey parce que affaire bi tey dafa war a jaar yoon. hey It's open your heart for me, your lover, my lover. Come on. We may know wow, my chérie, my wall. Luma make suma like is real. Jalla wow, wow. Mbëggeel metti na fexe mamam yàlla may ba man la wan ni bëgg naa dey taw file sama xol nga hey waaw bëgg naa leen xale Sénégal tànn naa leen seetal Mali ndax lu jaatul waaw daw si daal waaw ni dafa xamul dar
waaw walay ni bés bu rëy ni kay wuyu maay ñooy kon xolal ni mu mel seetal ma lii Lamin yow xarit waaw dara na lu gido mi nata ni waaw he jàngala xale bi waaw try mama ko jaral wamani dafa am fecc bu bees fecc bi mi ngi tudd paccax ku ci paccax yal na nga fekkee déwén waaye ku ci paccaxul nag Apollo Sumaya ñu dem dina ma defaral sombi du ko waxe sama jabar dina nu toog du nu añ du ko waxe my love dina ko mere te moom du ko coow soxna si dinañu toog du nu añ du ko waxe mama ko jaral kii ma ko xamal taw file ma ko xamal kii ma ko jaral kii ma ko manal kii ma ko xamal kii ma ko manal Diallo Jéeri so what if was the time we met hey tell me why ki la bëgg ci xolam ba mu jeex malaro mënu ko fay ki la njëkk li bëggoon naa la moomoo la raw tell me why so amul kay wax ma et je vous dis une fois j'ai rencontré la maman à ma fiancée elle n'a voulu jamais me revoir elle n'a voulu jamais me revoir pour pouvoir ça try mama ko jaral yow kay ma chérie ñëwal wuyu ma xol chérie lu ca jëkk doon naaru nda yaay de bëggul coow I wanna buy for souffle every time xale bi la dafa dëgër loolu souffle one time I wanna buy for souffle every time xale bi la dafa dëgër loolu souffle one time
ça bouge waaw ñu ñëw